salaamaaleykum xibaar yi ci Sénégal li ci gën a fës bokk na ci situation bu Ousmane Sonko il souffre mentalement loolu ki ko xamle moom moo di docteur Cheikh Tidiane Dièye bu coalition Yewwi Askan Wi ak F24 nee na jamono ji tembe Ousmane Sonko am na jafe-jafe ngir digérer ni mu gis njabootam ñu tëj leen ràpp kenn mënul dem kenn mënul dikk waaye itam mënuñu sax nokki ci anam bi mu leen neexee moom Cheikh Tidiane Dièye jàpp ni fileeg nag nguur gi mu ngi doxalee nu ñu mel décision de justice bi ñu jël dafay antidémocratique te dañuy jàpp ni dafa arbitraire moo tax nag moom muy sàkku ci lii nu ñu ko mën a rek daal di dindee ci ni mu gën a gaawee wéyal xibaar yi ba tey ak li nga xamante ni moom moo jëm ci tolluwaayu Pastef ndax ñoom démb def nañ communiqué ngir weddi bépp information bu jëm ci dindi nañ barricade yi wala boog dañoo jëlee Ousmane Sonko ci biir kër ga ñu ne loolu lépp ñu ci wax kan itam yónni na émissaire ci président Macky Sall dara du ca dëgg nanu xaar ñoom ñuy def ay communiqué officiel jëmee ci wàll wi. kii di Amy Ndiaye Gniby daal di nay am doom moom député bu Benno Bokk Yaakaar bi vendredi da ko am mi ngi ko daal di amee foofu ca hôpital principal loolu nag polémique juddu woon na ci mbëm mu ni mel ndax am na koom déet ginnaaw ba mu jotee ak député yu pur yi donc nag xibaar bi daal di nay ñëw teggi bépp polémique jëmee ci wàllu wu ni mel la Cheikh Sarr animateur bu groupe des médias bi daal di nay nee na jóge ci groupe bu ni mel bataaxal bu mu fësal ne ginnaaw fukki at yoo xamante ni def na ko décider ko dana kon daal di teg démission ci noonu nemeeku woon nañ position yi mu jël ci fan yu mujj ci tolluwaay réew mi waaye tam di wax ka ni groupe am war nañ gën a yokk taxawaay ci défendre tam seen ñooñ yu ñu tëj ci kaso gi bokk ci Oustaz Assane Seck ak ku ci mel ni Serigne Saliou Guèye mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal lii bokk na ci poñ yi gën a fës ci Sénégal.